ثم الرضا عن أبي بكر وعن عمر وعن علي وعن عثمان ذي الكرم والآل والصحب ثم التابعين فهم أهل التقى والنقى والحلم والكرم. waaye ba mu jullee ci sallallahu alayhi wa sallam ñaanal ko salaam ak salaatu googu nekk ci moom ñaan googee mu ni nag yàlla na sax dàkk feek ngelaw mi ngi upp ab car ba di jaayu nga xam ni julli guy dak sax dàkk la ndax loolu moog natiiru dund bi ñoo ànd du fi jóg waaye tamit mu tegal la ci ni julli googu yàlla na ko yàlla di julli ci sallallahu alayhi wa sallam fekk nga xamante si ni mooy wommat gileemi mbéy ya ma nga leen di wommat ak wayam waaye mu teg ca ñaan googu kam doon ñaan mu julli ci sallallahu alayhi wa sallam mu daan ni la ko tamit summa rida yàlla na nga gërëmit kan an abi bakrin abu bakr wa an umarin ak umar ibnu alxataab wa an aliyin ak ali ibnu abi talib wa an Uthmaana ak Uthmaan ibnu Affaan dil karami kay boroomuk tedd nga wala nga ni dil karami ñay boroomuk tedd nga mu laafaale saxaaba yooyu yépp mu tudd ridwanullahi alayhim ajmain wal aali ak ñoñ ya yàlla julli wala tamit mu gërëm ñoñ ya wa saxbi ak saxaaba ya foofu dafa def dhikrul kulli ba'da al juz wala nga ni ba'da al ba'd dhikrul ba'd wal kullu yëpp def na ko ndax tudd na ñenn ci saxaaba yi ñim tudd ñeent ñoo ñëpp ay saxaaba lañ waaye te teg na ci tuddaaf saxaaba yi boobaa ñeeri ñi duggaale ci kull gi mu ni summa taabi'in ni ki noonu yàlla gërëm ña nga xam ni ñooy topp ca ñooña ci taabi'in yi fahum ñooñu ahlu tuqaa ñooy boroom ak ragal yàlla wan naqa ñooy boroomuk sell naqa mooy set wicci wal xilmi ñooy boroom sago waaw li ñuy wax xilm wal karami di boroom muk tedd nge mu ni ya rabbi bil mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma mada ya wasi al karami waghfir ilahi li kulli al muslimina bima natluhu fi lmasjidi al aqsa wa fi lxarami mu ni yaa rabbi yow sama boroom ma ngi koy ñaan yërmandeem ba tey waaye nee na ko bil mustafa ci baagi bi sababi yaani ci dayob sallallahu alayhi wa sallam balligh nang ca jotal nang ca jaare jotal lan maqasidana suñuy jubluwaay arab bu ne qasada mooy niya mooy fa mu jublu maqasid mooy jubluwaay yi wa ilaa nga ni mébét yëpp ni mébét yi tamit ay jubluwaay la rek mu daan ne ko nag yàlla yal na nga ci sababu sallallahu alayhi wa sallam tedd ngam yàlla nga ci jaar waaye jotal lan lépp luy suñuy mébét amin waghfir lana ta nga jéggal ñu maam la nga xam ni madoo wéy na yaa lépp loo xamante si ni def nañ ko mu wéy ci ay njuumte yàlla nang ci ñu jéggal yaa waasi al karami yow mi yaatu ak tab waghfir ilahi yàlla it yàlla nang ñu jéggal yow mi nga xam ne yaay sama boroom li kullil muslimina jéggal mboolem jullit ñi bima ca la nga xam ni yaani bi sababi ma natluhu bima ca la nga xam ne natluhu dees na ko jàng fil masjidil aqsa ca masjidul aqsa ja nga xam ni moo nekk Filistin wa fil xarami ak ca masjidul xaram bokk ga nga xam ni moo nekk fa nga xamante si ni mooy makkatul mukarrama fil xaram it mën na cee namm masjidu nabawi ba tey kon ñaari masjid yooyu yépp dugg masjid yooyu lañ fay jàng tamit yàlla na nga jaar ca lañuy jàng jéggal mboolem jullit ñépp masjidul aqsa masjidul nabawi masjidul haram ñetti masjid yooyu dañoo am dayo bu yeneen masjid yi amul warom xam-xam yi nee nañu sax ñoom rek ñoo jar nit ki tukki takkub tukki ngir
seeti leen jeneen budut loolu jeneen jàkka jaru ko ndax sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci xadis bu wér julli ca jàkkaam ja mi ngi toll ni 1,000 ci julli ci feneen fu dul jàkkaam ja waaye julli ca jàkkay masjidul haram ja nekk ca Makka mi ngi toll ci 100,000 mooy 100,000 ci julli jeneen jàkka judut masjidul haram waaye julli fa nga xam ne mooy masjidul aqsa ja nekk ca Filistin mi ngi toll ci 500 te mooy 50 téeméer ci julli ci jeneen jàkka judut ñoom waaye nee na lam ñaan rek mooy lépp lu ñu jàng ca jàkka yooya yàlla jaare ca jéggal mboolem jullit ñi bi jaahi man baytuhu fi tibata haramun wasmuhu qasamun min a'zami alqasami wa hadhihi burdatu almukhtaari qad khutimat walhamdulillahi fi bad'in wa fi khatami abyatuhu qad atat 60 ma'a 100 farij biha karbana ya wasi' alkarami nee na bi jaahi ca dayob ca daraja jaah mooy daraja ca daraja yi dayob ka nga xam ni baytuhu këram ga xaramun xaram la mooy fu aaru fi tiibatin waaye ne ca tiiba madina bokk na ci ay turam tiiba te mooy madinatul munawwara te wasmuhu aw turam qasamun ak ngiñ la min a'zamil qasami gën caa rëy ci ngiñ wa hadhihi mu teg ca ni lii nag ma doon way fii yépp burdatun ab burda la burda mooy lambay waaye way wet burda la ko tudde mi ngi nii mu wax la mu ni burdatul muxtaari lambay la wu ñu tànn goo xam ni mooy way qasida gu ñu tànn la goo xam ni xad xutima tëjeef na ko walhamdulillahi mi ngi sant yàlla nag fi bad'in ci door wa fi xatamin ci ak tëj waaw yàlla danga koy sant booy door ni lu yegg moo ko yeggalee mu dimbali la ba yegg waaye boo yeggalee nag santaat ko te nee na moom mi ngi sant yàlla fi bad'in ca yàlla may gim ko may mu door waaye mi ngi koy sant wa fi xatamin mu sottal ay mbiram ba mat sëkk ma ngi ko cay santit teg na la ca di la xibaar lii mu doon way ñaata ci abyaat la mu ne abyaatuha ay bayitam qad atat dikk na 60 di 50 ma 100 ànd ak téeméer kon muy téeméer 50 moo tax yu bari summa rida lu topp ci loolu duñ ko indi waaye téeméer 51 yee ci maran na xat foofu la yenn nu sax yi di yem waaw moo tax moom ndax ni moom moo ni la téeméer ak 51 la ngay dégg noonu téeméer ak bokk 51 kon mu ni dikk na qad atat dikk na 60 di 50 ma 100 ak téeméer muy téeméer kon ak 50 loolu la na ma wax mu ni farrij biha yàlla nang ci jaare ba wuññi karbana lépp luy suñ njàqare ya wasi al karami yow mi yaatu ak tab ba koo jox mu yëg ni doylu na sëkk ni yaay joxe lu doy